duma def ludul d'abord di gërëm suñu borom bi di julli ci yonent Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam et puis di gërëm aussi samay wayjur di ko ñëkke di formuler ay prière di ñaanal suñu wayjur bi nga xamantene Mursid Ahmed Yane Thiam bi génn bu yagul di ñaanal suñu wayjur suma yaay yi nga xamantene ñi ngi fi ak ñun di ñu tété ba ñu jëm ci kanam bu lolu wesso nak li nga xamantene mo ñu taxajuk moy joxe les vraies informations pour la jeunesse hein ñu xamal leen ne aduna rek du football kessé hein dafa am li ñu wax les valeurs de la famille hein wayjuri hein frère yi sœur yi les valeurs de la famille bu lolu wesso njang bi mo ci top njang bi bu wesso nak football do ngay ñew ndax football dafa bari ay risque bo defé carrière lu mu gudd pour 35 ans jotté dang ko wara arrêter wala bok en tout cas li ci bari li ci dess du bari donc yoy yeb nak buñ ko xamalé xalé yi nak ñu jangaleen aussi nak lañuy def ba nek professionnel parce que bëgg nañ am aussi des grands acteurs du football lolu nak ñun ñepp suñu gox gi ndax matam gox gu mag la ñun ñepp dinañ jëm défar suñu football jëm ko avancer lo ci kanam ak ligue bi ak acteurs yi nga xamanteni ñi ngi yëngatu ci football lolu mo mo am solo ñun ñepp nañ jappando xatchondo doro do ngir gal ga jëm kanam.